أبي أحمد مسليا علي في من أمرا نزورا عزيزا يزمل الكبار ما سخار ردلهم البارا زل الحديث والفروع كالكتاب. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalul cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér ba àggale ay naalam ci lislaam. ci ndigalul sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou njiitul ahlu xasida waa diiwaanu ahlul xasida ci njiital sëriñ Alioune Diop Muxaddamatul Xidma ñoo fas yéene jëfe ndigalul sëriñ bi ginnaaw boo xamante ne cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaanal nañ ko lool mu yàgg fi ci wér. ñu fas yéene woo ahlu xasida yépp ci biir réew mi ak bitim réew fu waay mën a nekk ci àdduna bi tey durus xasida ñu fas yéene tàbbi ci ndigalul sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaqa durus xasida yi wakaana xaqan alayna nasmu min 313 xasida ak wa aleykum salaam wa rahmatullahi 313 xasida ak matlabu shifaa 313 xasida ak bi xaq wajhil karim 313 fas si sunu borom yàggal fi Cheikh Mamadul Muntaqa ak njabootu sëriñ Tuubaa gi waaye jële fi mbas mi ci àdduna bi yëpp képp koo xam ne nag lim yooyu jàng nga ko mën ngaa woote ci numéro yooyu nga xam ne ñooy affiché balaa la 14 avril bii nu nekk incha allahu taala ñu fas yéene fee dàqe mbas mi ci àdduna bépp ci barke maa balaa yi wa maa amraad yi wa bi rida tangaadu li agrad yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. مسليا علي في من أمرا نزورا عزيزا يزمل الكبار ما سخار ردلهم البارا زل